ربيتني بعد إنعام وتربية هل يوم تربية إذ جئت سريانا ما كنتني بعد ضيق صوت لي خللا موسعا بعد ما ظننت هريانا ناديتك اليوم يا من أمس كرمني وسوت لليوم إيمانا وبرهانا إذ قلوبا نسارا يا قدير إلى نسري ورلي مغنى سوحانا بقولك الوالد القهار منفردا لقلب دانا على بساتنا نبالني أمس تربيا على حجبا أنا الغني الذي ما زال رحمانا نبالني أمس تربيا على حجبا ku ci ne gis na ci sa yokkute ndax ak biñ koy njëkk a def man dafa am lu ma ci yëg ndax diire boobu man Aliou Ndiaye man wér naa ne yokk naa ci wér ak ci sama xarit te xale yi Pastef biñ ci am dafa am yéen ndax li ma leen wax ne naa leen ku ci ne tey ñu fi dee ci kër gi rek yow la war def ñu ko ngir concurrence def ñu ko ngir dara ndax xam nañ ni bu dee taraal suñu borom dimbali na ko ci waaye nag ak murit dafa war di joxe ànd tey yaay suñu bunt ci yoon bi moo tax ñu ñëwaat rek ak kat suñu laxasaay tàllaraat suñuy loxo ñëw jëlwaat suñu njëbb ñu xeeb ko lool waaye nag mu ngi noonu laa xam ne sa njabootu ñëwaat say taalibe ñëwaat say soppi ñëwaat ñu yëkkatiwaat ak léegi ji tegaat ñëwaat daal di sàkkuwaat ñaan ñun ñeen fukki ci àll kàddu yi nag loolu xanaa raasi doole ci وجه صلاة بتسليم لو أبدا ولي بيانا وعني كف عصيانا حملتني ربي بالتكريم دون عنر في البر sunu kilifa bi tey comme ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg ci bëgg muy Sëriñ Tuubaa ñu lay ñaanal nag bu baax na ngay sikk am ci xam nañ ni kenn ku ci ne ci ñun bu ñu sikkee ne laa doon commencé ba léegi am na yëg-yëg bu baax moo am boo xam ne ñëpp ñu lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu tëwér nag si sàpp it nga gën a ñaanal mbokki taalibe yi am nañu yéene gi lool ngir liggéey sëriñ bi li ñu koy ñaan mooy nga yàgg fi nag ñu ànd ak yow ci liggéey boobu bu baax a baax a baax a baax a baax lu ñu mën ren rek suñu borom defal ñu ci mbaaxam ci barke sëriñ bi wax ñu gën a yokk ak mu nekk waaw te am sikk am ci ne man gëm naa ne mbokki taalibe yëpp yéene lañ koy defee waaw te ñu wax Aliou ne ko mbooloo bi amu ci solo yëg-yëg yi ak pas-pas bi ren def na naa moo ci ëpp solo donc suñu rakk ak suñu jàmbaar ñu ci àndal rek xëy na li ñu mën a am rek duñ leen ko xeebal nañ ko jël rek ndaxte sëriñ bi du alal jéego ci yëpp wala leneen wallaay la wax ndax am na kàddu goo xamante ne nangoo naa ko ci sa làmmiñ te dama koy wax saa su ne nii suñu borom dimbali na la te mën nga sa bopp kon xaaroo lenn ci ñun ñun yoo xam ne suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa daal yaay suñu bunt mu am loo xam warlu nag suñu diggante ak yow ñu koy jéem nag ñaan ba ñaanal rek suñu borom dooleel ñu kàttanal ni ba yéene ji ñu am suñu borom defal ñu ci lu kaay suñu magal gaa ngi nii la ñuy raxasee magal ko suñu Mbàkke seero fa waaw tey
màggal gi rek di santaat rek sëñ Tuubaa rek bu baax a baax a baax di wax lii lépp rek ñu koy sant bu baax a baax day ñaan rek suñu borom at mu jot rek bu ñëwee dàq waaw yàlla la jëm ca kanam kay yokk wér gi yokk gàttal gi merci jërëjëf ci magum dara gi noonu toog def ay màggal gi daal sant rek lépp daal sant la rek tàmbali gi sëñ bi yàlla gi sëñ bi lépp daal sant sëñ Tuubaa ba jeex ak lépp moom waaw lépp sëñ bi lépp sëñ bi la lépp وزن رزقي يا نافع لم يزل برا ومنان إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنان إليك قلبي وجسماني xolam sedd na lool ci seen jotaay bi ngeen amal te yàgg ko amal at mu ne nee na jëmm yi rek bu ñu teewee sedd na xolam rawatina nag pas-pas bi ngeen àndal ak dogu bi ngeen am ba booleti la ngeen ci boole nee na tegu leen ko te itam xaaru ko woon ci yéen ndax it jàppoon na ne xam na xataayu jamono ak méttiwaayu jamono li nit ñi dund lépp xam na nee na itam addiya ju am solo jooju Aliou defoon ci ginnaaw jàppoon na ne bu ko defee fasaale na ci yëpp mooy seen yéene yi ñëpp ngeen ànd ci dugg ci kon xaaru doon bii ci yéen waaye nag nee na moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax te xam na ne jàpp ngeen ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa tey jël nañ jébbal googu yëpp tegaat ko ci loxol sëriñ bi da ngeen ko jaayante ak moom rek da boo leen jébbalam ak seen jébbal yëpp jaayante ko Sëriñ Tuubaa kon nee na ñun ñëpp ñu maase doon ay taalibe doon taalibe Sëriñ Tuubaa tey gën a am yaakaar nee na xolam seet na lool te itam mi ngi leen di ñaanal waxtu wu nekk ku ci nekk la ngay yëngu yàlla ko suñu borom barkeel ba nga yor ci sa bopp yor ci sa njaboot liggéey ci lislaam liggéey boo xamante ni boo dëddoo itam yi woo di la fa fekk ñu dara ji xaar ñu mosu liñ ci yokkaat itam mooy jàppante gi rek moo ko ëppal solo nee na lu mën a xew ngeen gën a jàppante gën a booloo xam ne kenn rek mooy seen moo leen tax a jóg muy Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen li ngeen di dajalee ko si néew mu bari li ngeen di dajale amuñu ko solo waaye xol yu sell yi ak jaamu yàlla loolu danga ko tax moo ko amal solo kon képp koo xamante ni yàlla def na yéen a ngi laaj te dooleem demewul noonu wala jamono jàpp na ko ngeen xam ne yéene mat na waaye bu ko kenn xàmmee ci mbooloo mi tey bu ngeen demoon ba yàlla def màggal jot te benn dërëm jàppandiwut buñ dajale te loolu ñaanu ko yàlla ndax dañuy ñaan yàlla man-man yi gën a yokk te xam nañ ne bu man-man mi yokkoo maam waaye bu boobaa bu mu def kenn ci yéen benn kersa wala benn yaraanga wala dara ndax day xam ne yéen a liggéey Sëriñ Tuubaa rek ngeen am neen tam bis bi itam day bis boo xamante ni lu ci waay def sa bopp nga ko defal ndax sëriñ bi moo waxoon waq di xawaa ijël la dina daamu fii xidmati wa hablahum maaraam moo ñaan yàlla mu faj aajo yi képp ku sax ci di ko liggéeyal te bis bi dafa am jëf ju rëy jum ci defoon ndax daf ne woon bis bi képp koo xamante ni sama mbégte sa mbég la bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la yàlla sëñ Saliou Mbacke yi tamit radiyallahu anhu daana wax ne sëriñ bu mag bi wax na ne bu ñaar dendee kii fonk ko mooy màggal kii fonk ko balaa déwén ki ko fonk dana gis la mu rawee ko ko fonk toon nag nee na loolu moo tax bu ngeen indee xaalis bu ngeen indee seen addiya barkeel di ko def lu ci bis bi kon du leen ko sañ a gàntal da koy jël ak xol bu set bu guy tegal leen ko ci loxo Sëriñ Tuubaa defal leen ko ci bis bi ñaan yàlla mën na ko barkeel waaye bu dutoon loolu da leen di wax ngeen téye ko defaat ko ci yitte waaye nag liggéey Sëriñ Tuubaa day def koo xamante ni nee nga ko téye sa loxo wala jëru ko rek yiw moom ca na doon am yaa ko koy xañ te loolu du leen ko xañ leen daal xolam sedd na sedd goo xamante ni xam na fu mu tàmbali waaye xamul fu muy yem dina mi ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal di ñaan suñu borom boole suñuy taalibe ñun ñëpp nangul ñu ko daraje Seexul Xadiim suñu borom yokk leen te wéral leen àggale yéen yi ba li ngeen bëgg ci li ngeen yaakaar ci jëmmam bi yëpp jaarle ko ci buntu Sëriñ Tuubaa suñu borom dajale leen ak moom waaw ñun tamit dañ leen di santaat bu baax rek seen taxawaay rafet na ñu ngi bég bu baax a baax waxtu nekk daal yëg nañ jàpp gi yëg nañ yittewoo gi yëg nañ yéene ji lépp yàlla suñu borom gën a mottali yéene yëg daraje Sëriñ Tuubaa kàddu yi tamit gënoon naa jote nii mu ma ko waxee xëy na lottu ak tële wax rek moo ñu jàpp waaye gën sant gi daal àgg na ci moom foo xamante ni ñun lott nañ ci wax ko yéen ñaan bu baax a baax jërë ngeen jëf
قدير قهار يا جبار يا غني كل الذي يعود أقوال مجانا ناديتك اليوم يا برا علي له شكر يقدر يا هدى ومرجانا أنت العلي الحسيب الحق يا أملي أنت العلي الحليم البر الرحمن حبيبي عقدي الأسماء فهي من أمثالك من أهل الحق أسنانا منك التمس الذي أعطيته رسلها حتى في قهر الأوتار إيمانا ملني اليوم يا وهاب منبتي ودفني كيد من للرزق الماء ناديتك اليوم فقد إليك فقل لي مغنيا وافتح لليوم ديبانا افتح لي اليوم بالمختار سيدنا أبواب خير تجر بسيفا لكل بلاد وإنسان ومرحمة وللمسارات يا من فندوبانا لكل جود وإنسانة ومرحمة وبالبشارات يا من فندوبانا طيب حياتي بلا موت ولا دلل واجعل بفضلك مكسي ربي قربانا يسر جميع